bokki jullit yi gannaaw bu nu santee sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp di dénk képp koo xam ne yitte woon ku ko dénk ñu gën a fab sunuy tànk ak suñuy gët suñuy làmmiñ suñuy nopp teg ko ci taqwallah mooy jumtuwaay bi nga xam ne xat-xat bu nit mën a nekk bu fekkee jumtuwaay la laaj moo ko cay génne mooy jumtuwaay bi nga xam ne it saa bu mbégéree duggee nit ki ba mu bëgg a fàtte li ko fi indi woon moo ko cay delloo. bokk yi lislaam li ko taxoon a jóg bokk na ci yi ci ëpp solo mooy defar nit ki ba bu nit ki génnee kum taseel man laa defaraale bu dee defar par kenn ku nekk defar kenn bu yàggee lii jag bari waaye nag bu lii jag baree la ko fay téye ba du yàqu ci seeni yoxo mooy kenn ku ci nekk xam ne am na lu ko war digganteem ak moroomam lu ko ca war mu def ko ca kam ku séqal su ko delloo wooye la mu ko joxoon baax na su ko delloo wut bu ëllëgee bu tee mu def la mu war a def ca kooku loolu nag ku ko wax da nga tudd jikko ju rafet moom rek mooy sàmm ab diggante ba doo dégg jenn ñol-ñol moom la ñu tënkoon ne penc moo gis jàmm yendu fa fanaan fa maga fa xam lu mu waxul jikko yooyu nag dañ cay tànn mooy nit ku nekk fexe ba cër yi ko yàlla jox saa su nekk mu jàppe ko ni néeg ba mu dëkk wala kër ga mu dëkk saa su xëyee xool fu dara nekk lu fa wërta nekk ci mbuub it mu buub ko yóbbu ko te bañ koo sànnil keneen suñu borom mi ngi wax ne su ngeen bëggee ne ci jàmm ñi ngeen dëkkal ñépp ne ci jàmm lu sa yoon nekkut génn ca wala taqfu ma laysa laka bi ilm na ko nit di doxe nag sàmm ko digganteem ak nit ñi mooy bu mu def ku mu gis dëpp la ab noppam bu mu def ku mu gis rek ne la jàkk loo ko won mu gis ko waaye fu mu toll it nay fas bu rafet boo xam ne la muy yéene boppam la yéene ñëpp ndax kat loolu ëllëg te ëllëg soreetul kenn ku ci nekk daañ la laaj yetti jumtuwaay yooyu ana loo ca defoon bala ko yàlla dénkee ndax am na ñu ko xañ inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ñaari malaayika yoo xam ne saa bu ñu xëyee danañ woote bu xum naan ëllëg yàlla waajal na fa xur woo xam ne wu xóota xóot la woo xam ne dara lu nit bëgg nekku ca xur wa nag am na ca xur woo xam ne ay góor a cay dugg te la leen fa dugal mooy luñ teg ci kaw jigéen ci ab daram wala ci aw yaramam waaye weneen xure nga fa woo xam ne wu xóot la moom itam bu mel ni moom yéesu ko fenn woo xam ne jigéen ñi lañ ko fa réserver bàyyil leen ko fa xaroo leen ko fa la leen fay dugal ñoom itam mooy la ñuy teg ca kaw deri góor ña ak ca seen jëmm ya yan ci Yàlla musal moo tax Imaamul Ghazali yi nee na lii génn ci làmmiñu nit ki di dem ci nopp yi lam mën a yàq
aw ñam wuñ posone mënu koo yàq ci nit. nee na aw ñam ba ca gën a doon poson mooy loo xam ne lii liggéey nañ ko ba noppi mu doon lees mën a lekk lu dagan waaye fàggu téef la lewut nañ ko fàggoo jëgut poson la moo raw poson waaye nee na ñam woowu moo xaw a tane tuuti li wax di yàq ndax nee na aw ñam am na nu muy def ci nit ki rek bu yàggee ba yàgg fukki waxtu ak yaar bu yàggee ba yàgg guddi ak bëccëg mu tàggoog moom waaye nee na wax moom day wéy ngir dund léeg-léeg nga dégg ñu teg ay baat yoo xam ne ay waat ñu teg ko ci aw nit da nga leen di xam ni rek dégg ko ci ñoom waaye ca ay maam la tàmbale woon kon ka ko jëkkoon a wax dem na bu yàgg ànd ak ñam ko waxoon ba ci seeni sët wax ja du fay kon aw làmmiñ lu mat a téere lu mat a bàyyi xel la te aw làmmiñ moom mooy dugal nopp mooy dugal ci nopp di déglu te dafa lew inna sama kon làmmiñ mooy dugal ci nopp di déglu nee na nag kiy déglu kay wax su ko bàyyee ba àggal wax la mu bëgg a wax lépp moom ñoo yam ndax léeg-léeg nga dégg ko wax ba noppi na yam fii kat waxuñ ko kenn moom it su ko nettali naan waxuñ ko kenn yaakaar xawma luy kenn waaye léegi tey mu ëpp fañ toogoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci basaar ne ëllëg yawmal qiyaama gët yépp gët yoo ca xool rongoñ yaa ngi ca taa xem ba mu des gët yoo xam ne daa gëmmoon ci lu xaraam nangu ko woon a xool ak gët yoo xam ne daa wut nelaw guddi da daan fokk diggante jàng alxuraan ak ay rakaa ak gët yoo xam ne soo ko xoolee danañ xujj di la xool ba mel ne bu ci weñ dalee da caa bàyyi gëtam yooyu da caa bàyyi boppam ba du fal lu weñ boppam weñ génn ca te ragal yàlla teg ko dem ba ay gëtam yàqu te ragal yàlla teg ko ak gët yoo xam ne daf daan jooy fii ci àdduna suñ ne yàlla nee na yonent bi nee na rek mu taa xem tuur ay ronkoñ moom la alxuraan di wax ne innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun lay taal bët ya ca xol ba lay bàyyi ko am na rongoñ yu sedd guy ak yu tàng jër yépp gëdd koy génn waaye kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax moom mooy ko ay rongoñam tàng jër ndax dafa tiit jàq ak gët yoo xam ne dane woon patuus mus sa xool yàlla tere ko ko xool nee na gët yi daal mooy yi nga xam ne su ëllëgee gët yépp ay jooy te kenn du ko mën a noppiloo ndax kenn du ko dal da nga koy xool muy jooy kenn ko xool ko ay bëtam du jooy moom itam ñuy gisante ku nekk ay bëtam du jooy ba mu des juróom benn gët yooyu ma lim bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk misaal ma ci xool Yuusuf alayhi salaam sayidina Yuusuf alayhi salaam bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk kam doon waxal naa ko xëytalak ki koy wax nit day dox wutali ko naa ko kaay ba noppi dox wuti ko sayidina Yuusuf dëkke maazallah yàlla mu yàlla musal ci dox taseeg wala ma dina fa taxaw di la fa nekk kooku fa mu toll woon ca melokaan ak la taxoon ku ne bëgg mu xool la gisut ci moom loolu ndax daa gëmm ay gëtam ci moom yàlla ci boppam moo yónni ku ko la yàlla ba kookee ne ko haytalak wutali ko mu te ticc ba nit ña fekk leen fa
mu joxoñ ko baaraamu tuuma ndax Yuusuf nanguwu koo xool ci ay gëtam daf ko tuumaal leneen ku ci yoonam nekkul fekkewu dara daal di àtte ne xool leen ba xam mbubbum Yuusuf mii ba xam am na ay xottikum leen bu fekkee ci dënn bi la xottiku kon mu wutali woon ndaw say bañ su fekkee ca gannaaw la xottiku nañ xam ne moom moo doon dab Yuusuf in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin falamma raa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim la ko mooy daa gëmmoon nangu wut a xool la mu ko doon wan waaye lu jiitu loolu bu yàgg it ci Qaabil ak Haabil xisa bu gudd la waaye Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo mujj ñooña ba muy xool doomam ja mu tàmbale am yaakaar mu tàmbali ko bëgg la ko yàlla ne rendi ko fa saasa waaye moom itam daa gëmm ci lépp lu dul yàlla daf ko jaral fa saasa wa fadaynaahu bi dibhin azim moo tax Seydina Abu Bakr as-Siddiq mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dëkkaloon yonent bee ko defar tudd naa nopp biy déglu tudd na gët yuy xool waaye ma ñëw na ci ki nga xam ne moom mooy wax kay déglu di déglu ba di sa am jafe-jafe ëllëg yal nañu ci Yàlla musal Seydina Abu Bakr mi nga xam ne ci ñi gën a dégg ñaanal yonent bu dul ka ko gën a dégg àggoon na ci léeg-léeg mu jël aw doj wu xaw a toll ni màngo bu xaw a magale tuuti log ko ndax ku loggal buñ ko ne loo si jublu mu génn làmmiñ we ni lii laay bañ mu génn ndax kat kii bari na fu nit dugg foo xam ne moo ko fay dugal suñ jamono rek da ngay dégg koo xam ne danaan moom moo def nangam ñu woo ko fa ñuy woote te fekk wax na ko ba ñëpp dégg nañ ne wax na ni moo ko def lu ko ciy génne maa ngi jéggulu donc moo tax daan fab aw doj log ko ndax li wérte woon mooy ku log du wax lu set yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj ci jataay yéen ñi kan moo ci xam ci jëf joo xam ne bu ko nit ki defee mu neex yàlla ñoom ñëpp dégguñ ko dégg tax ñu ne pat saa bu ma saan laaj ku xam lu néew daay nga jóg volontaire ndax ab laajam du ñàkk xamam danaan jàngale day bëgg a gàggante ñoo xam ne bëgg nañoo xam te mënuñoo laaj ba ñëpp ne pat nag mu ne leen nii ngeen def ni la huwa xifdul lisaan dal ne saa su nekk bu mbir xewee ña ca facca ka néew ñi cay gën a mucc mooy ña téewoon seen làmmiñ ne cell ku téewu làmmiñ moom dañ ko yóbbu ndax daa téye aw làmmiñam nanguwut a wax néew ñu la si koy dégg donte jamono ji doon mënees na ko ca dégg kon boog ñu xam ne as-sam'u wal basaru wal fu'aad ku ko sàmm kenn gënatu la jikko bu ko ñëpp sàmmee jàmm rek ay xew te ci suñu jamono as-sam'u mooy audio mën naa doon audio am na ñoo xam ne jokkalante ay audio ci lañ leen wooye fi barab ñu leen tiit am na ñoo xam ne ay vidéo lañ jokkalante ñu woo leen fi barab ne leen kepp nag mooy dañ ko tëj ci biti waaye fu aat ci suñu jamono ndax mënut a tekki commentaire nga xam ne loxo koy def ci xol lay génne loxo bind ko wax nañ ci gor yi lu nekk muy audio génn nañ ci gor su nekk muy vidéo commentaire wax ci lu nekk gor yi nga xam ne yëguñu ci nit ñi kon boog fu jàmm
yendu fanaan fa ma nga fa xam lu mu waxu lu wér la alxuraan mooy moom mooy ñëw wër si alxuraan mel ni moom waaye alxuraan du fekk kenn waaye ña ko doon dund ba tax ñu wax ko alxuraan ju wér lañ jàng wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula daal da cay teg boo xam ne moo tëj li ma ci bëgg a waxtaan li ma ci bëgg a fàttalante mooy nit ki bu mu toll nenn ba jàpp ne taxul si koy wax ndax alxuraan nee na kenn mënut a toll nenn ci diisaay ba tax muy dox suuf si di pëtëx waaye kenn mënut a ne ca kaw ñu teg ko ca kaw mu kawee ba kaw ba tax buy dox di mën a raay doj yi ci seen montagne ya garab yi ci seen kaw wala tamshi fi l ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula kon boobu ku ne na jàpp ne rek moom la aaya boobu di wax su ku ne jàppee gëm ko fas ko yéene jëfandikoo su boobaa jàmm dana am ci biir néeg yi dana am ci ëtt bi dana am ci penc mi bu yaatoo ci penc mi ñee daje ci penc mi ku ne di jóge fu ne di ñëw ku dem yóbbaale ko jàmm laal yal nañu yàlla dafa dégg ak topp te ban ñoo topp suñuy rëcc rëcc te yàlla nañu àtte ëllëg ci yërmandeem yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin